mais baay jiba ngi yëngal gaa seen mi baay ñu leen di xaw a gaañ di leen daggate booy li noot dof dof la xam ngeen biir mooy du seen maas pare ngeen xam nga lu leen metti déglu lii dañu ñàkk jom du mën ak ñoom def ma leen képp bàyyi leen fa góom ñoom bu nee ñoom tàkk na li ma bàyyi ak ñoom day mel ku jël ngooñ def ko sa taat te naan day jaay boot fala booy aju loolu booy kii diib moo ko daa ko rab foofu yaa man day mais booy loolu juróom mais seen rapport ngeen diglu léegi dama ne li ngeen may wax seen rapport bi lan li muy rab léegi kan moo ko mën a kan moo mën a toppandool benn baat ci li muy rab mais loolu du ay liigaan léegi yow tamit ngaaka ngay diglu léegi yow ngaaka bi leen lan lay firi loolu du jàpp non jàpp la kay yow la ñuy diglu waxal ak KBC loolu KBC xuma KBC ngeen koy xuma loolu wax noonu loolu tamit du jàpp naa la ci tontu loolu du jàpp naa la ci tontu léegi yow la ñuy diglu ñëw ci loolu ba ngaaka bi leen mooy nga kon ba noppi bi leen ci daal ci dëgër nga kon dëgër ci këkk xanaa loolu la gën a sori KBC la nga waaw KBC mooy comeback so mooy ñëwaat na ak doole ju bëri foo déggee ñu ne KBC rek da nga dégg sax mu waxaale ci doole ju bëri dellu si waat naa ci doole ju bëri dafa jógee jeel am daal doole ju bëri booy ñun ki ñu get dañ koy xam de xam nañ léppam lañu xam dañ ko comprendre bu baax léegi nag amul dégg-dégg mais yow léegi man nga maa topp ndool benn son ngaaka kooku seen affaire la loolu dara li gën a dee laa lay defal damay classe sa rappeur ba noppi teg ci son ngaaka boo ma wax toppandoo ko ma toppal la ko mu jeex tàkk xanaa looloo gën a sadik wi flag ñu tourné vidéo bi bàyyi booy nga tey moom vidéo bi dañ koy def grain luy loolu bàyyi maanaam studio la ñuy dem quoi après ñu tourné ko écran vert nga xamante ne ba pare da nga koy collé ci ay immeuble ay bâtiment yu nice vidéo bu nice lay doon bàyyi gars yaa leen dàq vidéo naturel laa wax wala boobu meen booy ki mbaaba yi rekk dàq rab sa rappeur rawatina yow mi rab di nga leeku hët parleur lijjanti nañ gàlle ki mbaaba sax am na chauffeur ñaanal ñu jàmm xam nañ ni ngaaka mooy sa acteur yaa ma gën a ñuul maa la gën a lëndam waaw jinne la mbeej nga topp saytaane gëlëm ba faaw nekk maçon ba dee moo ma gënal France maçon autorisé wu ñu faram maçon muy tudd Bamba ci son get ki mbaaba ba génnee ci son ñun ñoo ko ngay rab di saaga di mer ñun ñuy rab di ree ku ma ji faram maçon sa réeral naa sama sàppale ok yaa ko leeral yow mal xiyaam ku lay yàgg na xam ne Baba Ndiaye day tàngal même si ba meel tàngal si jeel ba mu la bett kon ki nga benn meel looy dox di mer yàgg ñi lay get bi leen yekka namoon rek seen xol di bool defal li sa papa ngaa ko boog yaakaaroon si kenn ci ay publicitaire dund si teer góor jigéen dugg ci teer ren la yëngal ba ngeen fayee ko ayen mu jëndee ko seen jëng si seen tambal yi ci lan si la blende yu ndaw yi ñoo ko joxe King Baba la ñu wax bra mais ba rab nga ba pare grain is grain jër ko meen wi flag naturel vidéo rek laa la laaj leen rek laa leen di xamal bàyyi booy gis nga ko ci publier sa vidéo te dafa ci tag King Baba na leer na sa vidéo duma ko fii ndax du dem public